ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna kon loolu yooyu la mataloon jong ca la bokkoon ba mu ko defee ba pare yàlla ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman def naa la bés ni ki tey ngay imaam di jaamu yàlla ci nit même man xaw ma comprendre guma fan exactly la yàlla waxee Ibrahima jong ci alxuraan déggoo ma ne la jong ci boppam sax laa wax même bu góor bi sunna sax alxuraan tudd ko moom laa la wax waaye dañoo gis ne borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne fukki mbir ak juróom-benn yi yàlla santoon maam Ibrahima muy li ma wax léegi aaya bi ma la wax léegi ci alxuraan la ne jong ca la bokkoon kon jong sunna la ci góor mu def ko te it sunna su yonent bi sallallahu alayhi wasallam wéeral na waaye loolu fukki mbir ak juróom-benn yi alxuraan ñëwut ci xissa moo ko nettali waaye du alxuraan raay moom laa la wax moom nga fekk si ma nii fekk si nga ma ci li ma wax dama ne la bu góor bi ñuy def muy sunna sax alxuraan waxu maanaam kon ci gàttal su ma la déggee góor gum neex mën ngaa xaraf kum neexul mën ngaa xaraf te du yàq sa jullit dara ok sunna la nag te bàyyi sunna baaxut sunna dañ koy topp yonentu moo sunnaal ne góor dafa war a xaraf waaw sunna la léegi nag góor ndax dana jongam du jong loolu weerante amu ci xam nga fu weerante am mooy ndax jigéen bokk na ci jigéen duñ ko jongal ci islam pharaïne yi ñoo ko daan def maanaam pharaïne yi mooy égyptiens yu njëkk ya ñoom ñoo ko daan def te liñ ko daan def idéologie bi lenn la même boo demee ci taarixu Égypte sax seen buñ daan jongal buñ daan bëgg a mbugal jigéen ñi xibti yi mooy jigéen ñi africains yi copte yi dañ leen daan jongal ngir mbugal leen jong googu nag laa minal kitaab wala minal sunna wax naa ko te lam yarit fi ma alam anna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam amara biha ala banatiha kenn gisut ci histoire moo xam ci benn mbind yonentu bi mës a jongal soxnaam wala mu jongal doomam bu jigéen te amoon na ñeenti doomi jigéen Zeynabu Roqeetu Ummu Kalsum Fatima musuñ cee jongal kenn saxaba yi musuñoo jongal seen doom yi ci kenn wala ci seen jabar yi loolu histoire indiwu ko taarixu islam sax indiwu ko léegi boo demee encore ba tey ci li nga xam ne moo fi ñëw ñun ci suñ jamono nga xam ne égyptiens yi ñoo koy def ak pël yi ak soose yi ak yenn joolaay ak ñenn ñi boo demee ci yeneen dëkk yi sax am na ñu koy def waaye jongal jigéen amul ci sharia hadis bu koy wéral amul li ma ci jàpp rek mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam benn jigéen ñëw na tuub ci moom ànd ak mbootaayu jigéen ñi jugee woon ca Banu Xeylaan bi mu ñëwee tuub ba dugg ci islam ba pare nee na ñi koy layal laa wax de ñi ne bañ waxee ne yonentu bi ñun de am na benn aada boo xam ne ñu ngi koy def nag ñu ne ko mu ne leen lan la ñu ne ko ñun dañuy jongal suñuy jigéen yonentu bi ne lan moo tax ngeen di ko def ñu ne ko ñun suñ cër yi nga xam ne moom la ñuy àndal nii cëru jigéen dafay rëy mooy affaire boobu ci digg bi te suñuy dox suñ sër yi ngelaw li bu ko ëppee da koy laal su ko defee dañuy soxla bu góor ba dañuy am bànneex dañuy dem di njaalo ji wala suñu waree fas dafay xaw di riisu ci fas wi su boobaa ñi ne cër boobu kon nañ ko dagg pour mu bañ a def loolu mu génne ko ci ñu ne looloo ñu koy def tax ñu koy def ñi ne yonentu bi ne tekk ba tey waxu ci ñu boole ko ci sunna si te boo demee ci médecine ba tey xam naa ne danaa ci dem pour ma mën laa gàttalal loolu rek boo demee ci médecine ba tey dañuy tere jongal jigéen surtout cër bu feebarut même jigéen ñi nga xam ne dañ leen a jongal bu dee ñu ngi may déglu ci live bi ñoom ci seen bopp bëgguñ ko parce que boo amee règle booy gis ay règle dañuy wax sa sexe bi dafay tàng ba mel ni dañ ci sotti ndox bu tàng te sooy accoucher di am doom dafay métti boo xam ne te it muy ñaar te ñetteel ba ca gën a doy waar mooy cër ba ñuy amee bànneex ñoom jigéen ñi moom la ñuy dagg te loolu warul te même bu ñuy sëy pour ñu yëg bànneex bu leen gaaw a wàccee ñi daanu ci baal ma ci kàddu bi pour mu leer rek dafay jafe ba day tax néew na nga gis ku ci am jëkkër yam ci jëkkëram te loolu yëpp jongal jigéen da koy waral ndax doo doyal ci wàllu ci góor léegi nag jongal jigéen boobu islam du mës a daganal loo xam ne dafay lor benn jullit loolu islam du ko def lépp lu mu la teg rek mën nga ko te am nga ko médecine yi dañuy wax ne il est interdit de couper un corps qui n'est pas malade médecine dalay tere ngay dagg cër bu feebarut ci nit am na collectivité yoo xam ne dañoo dem ba def ko diine soo demee ñoom jigéen bu jongul duñ lekkam duñ naan ndoxam ndax dañ naan kii góor la loolu dañ koy def ci yenn jigéen ci yenn collectivité duñ lekkam duñ def leen ak ay jamutuñ te yooyu yëpp loolu am na ci suma mbokki pël yi
ki xaraf ak ki xarafut maanaam boo xarafut am na ci yenn xeetu pël du pël yëpp am na ci xeetu pël yoo xam ne da ngay mel ni yow crime nga def dañ lay seexlu duñ la compter di la gaaruwaale ba yow da ngay réccu lu tax xarafoo yow am na ci soose si am na ci joolaay am na ci yenn pël yi du ñëpp loolu la nag loolu la ñoom ñoo koy gën di def ak bambara yi sax am na ñu koy def mais aada la boo xam ne non seulement sax du diine mais muy gën di wàññeeku ndax addis benn boo xam ne indi na ne yonent bi mës na jongal benn doomam bu jigéen wala soxnaam rotagut te boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon daf ne woon aleykum bi sunnati wa sunnati al-xulafaay ar-raashidun topp leen sama sunna ak sama sunnay saxaaba yi te sunnaam mooy defu ko ndax sunna ñaar la as sunna fi luga maa qaalahu rasul aw maa faala mooy lu yonent bi wax wala mu def ko am nañu ci yokk ne aw fu ila amaamahu wala menaan wala ni def ko ci kanam te terew léegi nag ñaari sunna yi muy sunnatul xawliya ak sunnatul fi'liya sunnatul xawliya mooy lu mu wax addis ñëwu ci mu wax ko fenn saxaaba yi yëpp benn addis ñëwu ci te maa ngi ciy travaillé lu man ñetti at gisaguma addis bi même bu daañu sax amugu ci léegi nag sunnatul fi'liya mooy lu mu jëf te gisaguma addis boo xam ne yonent bi jëf na ko muy jongal soxnaam wala mu jongal doomam bu jigéen te ñaar yooyu yëpp addis ñëwagu ci benn boo xam ne rot na ci foofu ndax am na addis bu wér la yonent jongal na doomam ju góor waaw ok léegi leneen li ki nga ndax xam wax na ko ma wax la addis bi mu ko wax xam nga dama bëgg dalil ndax bëgguma luy lëndëm non leer na c'est bon dama doon laajte loolu rek pour nga wax ñi léegi comme man ni ma nekkee xéeféer nii ma war a tuub dugg ci diine ji man xarafuma ma tuub dugg ci diine léegi dafay yell ñu xarafal ma ni ma doonee mag am suma ñaari jabar wala bu ma xasee dugg ci diine ji jarul xaraf loolu lu ci yonantu wax boo duggee ci diine rek da ngay xaraf waay sàmba parce que loolu sunna la waaye man am naa doom yu mat a am jabar ma dugg ci diine den may xarafal ak suma magaay bi ak suma béjjaaw bi yëpp waaw te changé sa tur bi islam la non changé tur moom gëw ma ko parce que saxaaba yi biñ tuubee kenn changé wul seen tur yi mais turu arab la ñu woon te ñoom bañ ñëwee dañoo ñëw arab yàlla da ko wàccee bi alquran yàlla da ko wàccee bi lugatil arabiya bi lugatil arabiya xaalis non turi arab mooy lan ñun soose leen olof leen duñ arab suñ turi kay jarta tuub jarta génne waaw garaaw loolu mën na jàll amul problème mosuma mi yitteelu waaye daal ala kulli àll sunna si daal mooy buñ la jongalee boo duggee ci diin danañ la jongal te da nga wat waaw loolu rek mooy sunna si la ca des nag ay tur yeeg yooyu moom du force mu ngoog am na ku ko sax wax dëgg la du force mais dafay baax rek ko dégg man daal su ma tuddee ndumbe ma tuub ndumbe laay tudd waagaan tur la rek am na jullit yu am doom sax ba léegi nii di leen tuddee ay Elisabeth ay neneen nag neen di leen tuddee yeneen tur moom saxul fenn Golbert Diagne man maa ngi ni su ma amee doom James laa koy tudde wala Ifi Ñaasi loolu baax na léegi may moom